asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki lugaloo Jawharul Ajyal l'essence des générations di kuréel gi yor wàllum organisation bi jëm ci 72 heures des journées culturelles di semaine de l'école bi ñuy amal ci école bu mag bii di Manar Al Huda ñoo leen di yëgal ak a fàttali bis yu mag yi ñuy amal di ci woo ñëpp bàyyiwuñu fenn di ci woo mbooleem école yi nekk biir Louga ak li ko wër rawatina école franco arabe yi yu ci mel ni école Al Azhar Mame Cheikh Mbaye Hanafiya Ali ibn Abi Talib Nour Alhaji Malik Ali Bakri ak mbooleem école bu nekk ci biir Louga ak li ko wër ñi ngi leen di woo ci 72 heures des journées culturelles yi ñuy amal di ci woo ñëpp bàyyiwuñu kenn muy war a am ci ñetti fan yi jeudi vendredi ak samedi tàmbali ko ci 30 mai jàpp ba 1er juin programme yu am solo yi ñu war a amal ci bis ya nii lay demee bu ñu àggee ci bis bu njëkk ba di dëppug alxamis 30 mai bu ñu xëyee dinañu ko doore ak jaayisatu Cheikh Ahmad Moubarak Lo muy jëm ci concours tajwid ak xifzul quranul karim ak yeneeni faat buñ ci noppee dinañu amal ay concours yu jëm ci wàllum poésie maanaam ay way di concours yi nga xam ne dinañ ci xamee ndaanaan yi dàq way ak ñi dàq mokkal ay way buñ ca noppee dinañu amal concours de lecture pour les classes de l'élémentaire noonu la ñuy continuer programme bi ba ci ngoon gi ñu dooree ko ak concours rawante buñ ca noppee amal ay surprise yu kenn mësul gis programme ngoon gi dinañ ko jeexalee ak petite finale de football di 3e place bi ñuy amal mu war a dox ci diggante asatise yi di jàngalekat yi ak classe bi di seconde nara doon match bu tàng loolu te neex rawatina biñ ko tuddee jàngalekat yu jigéen yi nekk ci biir Manarul Huda bu ñu xëyee di aljuma 31 mai dinañu continuer concours yi ñu doon amal ngir xam ñan ñooy dem final ak ñan ñoo jël raw gàddu mi bokk na ca concours yañ fee amal concours taalif dinañu fa amal ay caax dinañu dundal sunuy làkk réew dinañu fa dekkil aada ak cosaan dinañu amal pulaar wi soninkonti wolof njaay nee na koy tàmbalee ci wolof njaay nee na ndox du bàyyi yoonam ba tax na yoon wu Manar nekkoon jógu ci yoon woowu la ñuy des di amal question pour un champion di concours bi ñëpp di xaar noonu la ñuy continuer programme bi amal fa ay théâtre ci làkku arabe wolof anglais français ak yeneeni làkk noonu la programme bi di continuer ba waxtu julli jot ñu dem julli ji aljuma bu ñu dikkee ci ngoon gi dinañu amal ay démonstration dinañu amal finalu coupé bi war a dox ci diggante ñaari classes yi di 4e ak 3e ñu ne finalu coupé bi ñu ngi ko tuddee madame Lo ñu gën ko xam ci Maguette Gueye bokk ci ancien élèves yi jaaroon Manarul Huda bu ñu noppee ci final bu mag boobu dinañu dem ci final bi gën a mag te mooy football bi ñu final bi war a dox ci diggante ñaari classes yi gën a mag di classe première ak terminale bu ñu tollee ci pause waa majorette bi dañu génn def ay spectacle yu yéeme lool bu ñu noppee continuer jongante bi nara tàng loolu te neex ñu ne final bu mag bi ñu ngi ko tuddee ak rendre hommage jëmm ju baax ji fi nekkoon di oustaz Makhtar Wade Ndoye di ko ñaanal njéggalu yàlla sunu borom ak mboolem jullit bu mu fa fekk baa nga fekk ko fa ñu ci woo ñëpp bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn di jiital ci woote boobu oustaz Abdoul Khadir Lo oustaz Makhtar Lo ñu gën koo xam ci oustaz Ndiagalo noonu la ñuy woyale programme bi ba xëy ci bis bu mujj bi di samedi 1er juin 2024 bu ñu xëyee dinañu continuer concours yi ñu doon amal buñ ca noppee club yi dinañu ñëw wane seeni liggéey bokk na ci club yooyu Nadi Isam di waa Croix-Rouge Asdiqaul Biya anglais Nadi Lughatul Arabiyya français ak technologie buñ ca noppee dinañu amal ay ard ay exposé ngir xam leen ñu baax ñi ñu jiitu noonu la ñuy continuer programme bi ba ci ngoon gi ñu amal ay démonstration ak ay débat bu ñu sargalee jàngalekat yi ba noppi dinañu door final génie en herbe di final saxaafa bi war a dox diggante 3e ak 4e ñu ne final saxaafa bi ñi ngi ko tuddee njabootuk Cheikh Ahmad Moubarak Lo di ci jiital soxna Kaylo Zayda bintu Zahra Lo ak mboolem njabootu ak Cheikh Ahmad Moubarak Lo gi yépp bis bangoog ñu ngi ci woo ñëpp bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu